asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk Washamsi TV mbokk àdduna rawatina ak mbokk jullit yi ñu ngi jëm ci weer boo xamante ni macha allah weer bu tedd la ñu ngi jëm ci weer boo xamante ni macha allah weer bu borom bi yàlla subhanahu wa taala barkeel la ñu ngi jëm ci mbokk yi weer boo xamante ni borom bi yàlla subhanahu wa taala dañuy tënkal sunu noon ba nga xamante ni jublu ci moom borom bi yàlla subhanahu wa taala dana gën a yomb ndax dara dootul gaar sunu digganteeg moom ñu ngi jublu mbokk yi ci weer boo xamante ni mooy shahru ramadan mbokk yi muy weer boo xamante ni borom bi yàlla subhanahu wa taala da cee dëxëñ guddi gi nga xamante ni xayrun min alfi shahrin guddi goo xamante ni moo gën junniy weer mbokk yi weer boobu donc di weeru koor mbokk yi weer boo xamante ni ci la borom bi yàlla subhanahu wa taala wàccee alquranul karim mbokk yi kon muy weer bi nga xamante ni weeru promotion la lépp loo xamante ni nit mi ngi ko doon def ci jaamu yàlla ci lu baax bu ci doon def benn mbokk yi war na kaa gën a yokk gën ci góorgóorlu mbokk yi muy weer boo xamante ni macha allah ci la borom bi yàlla subhanahu wa taala wàccee alquranul karim ni ma koy waxee waaye mbokk yi muy weer boo xamante ni liñ doon def ci naafila war nañ ko yokk liñ doon jàng ci alquran war nañ ko yokk salaatu ala nabi war nañ koo gën a yokk waaye mbokk yi jàng alquran baax na lool waaye lu muy baax xam la muy tekki ba mën ko jëfe yaakaar naa moo ko gën day mel ni buy baax na lool waaye bu tojul bu ne du am njariñ xam loolu waral Washamsi TV ak seen mbokk ni mu koy waxee saa su ne di imam di oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Niang fas yéene leen indil seen jotaay tafsirul quran maanaam fas yéene leen faram fàcceel tojal leen ba mu leer nañi li nga xamante ni mooy alquranul karim ci kéem kattanam bu ko defee incha allah da ngeen ko dégg xam waaye mën ko jëfee mën ci jëriñu ci kattanu borom bi yàlla subhanahu wa taala bu loolu weesoo incha allah mu booleel leen ci yi nga xamante ni mooy naafila yi ñu war a def ci bés bi incha allahu rabbi gën a mën a ñoŋal li nga xamante ne mooy jaamu yàlla bi ñuy def ci weeru koor yi donc mbokk yi lii nekk xéewal nekk yiw boo xamante ni ku ko dégg ku ne war nga ka mën a yéene sa mbokku jullit kan képp koo xamante ne abonné nga na nga ko partagé sa moroomu jullit bu ko defee mu abonné ñu waajal ko ñun ñëpp incha allahu rabbi ànd ceeg seen mbokk seen xarit di sunu kilifa muy imam di oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Niang bu leen ko kenn nettali wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu